yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tuuba liman yaraani wa amana bi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne texe ñeel na ku ma gis ba pare gëm ma. sëñ bi ba mu bëggee mucc bañ sa gàcce demal jàngi ñaari xaddis yi nga fi wax yëpp da nga koo yàq. tuuba liman yaraani amut, tuuba liman raani moo am, muy benn. ñaareel ba man kadaba alayhi mutaamidan falyatabawa maq'adahu amut, maq'adahu mu am. waaw sëñ bi ñaari xaddis yi ngay tegtaloo yow ni ko fenal yonent bi dem sawara nga fen ci ñaari yoon yàq. xanaa kon sawara nga jëm. ñaari xaddis yëpp ni yonent bi ko te yonent bi waxu ko. sëñ bi ñii wahabit yii ku leen gën a dëgër fit ndax jaahil boo xam ni xamul dara. xaddis bu gàtte ni man kadaba alayya mutaamidan falyatabawa maq'adahu mënta wax maq'adahu mun naa maq'aduhu. lii ba kañ yéen dafa mel ni da ngeen dem ba marché ngeen summeeku fa. xoola ma lii rek yéen ñi farak moom xool leen gàcc gi leen waaji teg lii mooy seen xam xaddis. ñaari xaddis la wax bu ci ne da ko yàq. ñetteel ba mooy xaddis bi mu koy wax fi yonent bi ne tuuba liman amana bi walam yarani. tuuba ñeel na ñi ma gisul te gëm ma sab amaraat da koo dagg ni saaba yi la yonent bi doon wax. mais tuuba liman raani wa amana bi saaba yi la. waaye wa tuuba liman amana bi walam yarani nu muy nekkee saaba yi. man daal jàpp naa ni jekki di tontoog di jéem a leeral ñi ndax nit koo xam ne ki bopp bi moo nëb. sëñ bi ku bëgg a tontu ku indi ay xadis yu leer naññ. d'abord nga dagg lenn ci xadis ya mooy tuuba ñeel na ki ma gëm te gisuma juróom-ñaari yoon mu dagg ko teg fee. indi benn bi sax mënu koo liir. lii de moo di wahabi mbokk yi tasaare leen ko. da ngay xool ñaari xadis nga koy tontoo nit au lieu nga def ndànk xool xadis bi jéem koo jàng ba mën koo liir nga weer sa bopp ci mbedd mi naa falyatabawa maq'adahu xamul luy faayil xamul luy mafoon bi xamul. mais ñii dana yàq lislaam bi sëñ bi. waaye yéen nu ngeen man di digloo ku xamul dara nii nga xam ne boppam mooy wane boppam ni xamul dara. arab moom xamul faayil mafool xamul mansub xamul majruur xamul marfo. kii nu mu mën a taxawee ñu koy déglu ay nit nekk ci mooy yéen ñëpp ay nilaar ngeen mu neex leen ma expliqué leen ma seenu nilaar kii ci seen njiit yi leen di wamat la bokk de xam ngeen ci kàmb ngeen jëm de bu ngeen ko bàyyiwul ba dee yéen ñëpp sawara ngeen jëm. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tuuba liman yaraani wa amana bi. lan moo tax ibaadu yi doo leen dégg ci mbiru góor jigéen loolu la moo tax defoo leen ko teew. maanaam lan moo tax ñu leen ciy tudd te yéen maanaam ngóor jigéen bi gën a mag ci àdduna bi moo taxaw ne maanaam ci yéen la bokk. jëlal lii. ibaadu bu mag baa ngi nii saa ngoone biram jigéen waaw ak lu sunna wal jamaa bu mag baa ngi nii sunna ci kaw bi daa ci suuf. moo tax ñu leen maa yor drapeau bi. lu leen ciy tuddee kay laa xamut fi mu ne kay wax dëgg yàlla xam nga ñee dañoo nëbbatu bañ jàpp leen kii dañuy fàng moom wuy ma des na de ma may la mbaxuus bi xottu taat rëy na. bëri na yii sama digganteeg yéen de wallahi liñ ci épisode première fi mu ne ndax damaa répisti ñaari affaire yi fi mu ne dañuy door bisimilah góor bu mu ko waxee sax sama moom de nee naa ay xottam foofu ma lan
xaw ma lu mu wax ci ay toogaayam dem dëgg yàlla tabarkaal ak lu sonn wal jommi. yow yaa ngi tere càngat. waaw ba pare naan càngat. waa kañ nag loolu laa si jublu. yaa ngi tere càngat. loolu laa si bàyyi leen càngaay yi bàyyi leen nangam ba pare naan càngat. waaw loolu laa si jublu. ate léegi leeral. la ma sa jublu mooy. waaw baat yi la ñuy tuubal. baat yi. xam nga maanaam càngat gi daal. waaw moom bii moom daa tuub. waaw càngat yi la ñuy tuubal bii moom baax na. bii baax na. waaw bii moom baax di nga jël xobu si déem. waaw lu mu néew néew ay xob yu takku. waaw mën naa am ñett. maanaam juróom xam nga dama leen ko fay waxoon ne leen Ibrahima Mbaye mii ak beneen bërëb bi yaakaar naa est-ce que du ñoom duñ ay mbokk ndax yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp Mbaye lañ sant bi ñuy doog a génn gars yi naan waaw ñii sunna rek la ñuy topp man leen gis ngeen ñii ñooy arnaqueur yu gën a mag sur la planétaire maanaam ñoom dañ lay iri ba nga ñëw dañ naan la waaw yeneen yàlla musul wax fenn ku sangoo saafara yàlla musul wax fenn ku nañuy sangoo alxuraan takk baaxut xoolal def ay propagande ba ñu bëri gëm leen waxoon naa leen fii la ñuy mujj moom nee na kenn du bind alxuraan di ko sangoo parce que baaxut waaye xobu pëftan mën nga koo jël dëbb ko xaw ma ak lanu siddéem sangoo ko parce que nee na dafa tuubloo tur wi fan la yonente bi wax loolu fan la ñëw ci sunna fan la ñëw ci alxuraan yonente bi fan la mos a waxee boo feebaree wala buñ la liggéeyee demal nga jël xobu pëftan nga dëbb ko nga sangu ko kon xobu pëftan moo gën alxuraan nga sangoo xobu pëftan moo gën nga sangoo alxuraan sama gars yi yeewu leen ñii la ma leen waxoon ci leen ne am nañ seeni cabinet xool dañuy am ay rendez-vous di faj di joxe ay sangat comme ni ko ñeneen ñi defee dañ lay weddiloo fee gëm leele lii yeewul leen wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un wa rahma saafara bi mi ngi ci alqur'an sangu leen takk leen naan leen suuru leen ñu tudde pajum sunna nag daanaka kàddu giñ ciy wax ndax wax nañ ci ba tàyyi moo di lu ëpp tuuru dagan na islaama ko santaane ma ciy fayiku mbir mi bañ a jéggi dayo ba ay nit def ko ay métier man lu ma am ci faj laa ko amee li nga am fii ci paj nga ko lu ma am ci faj laa ko amee jéggi dayo ba ay nit def ko ay métier yoo xam ne fajum sunna lañ ko tuddee ku ñëw ñu facturé la nangam. consultation bi 2000 francs la mais faj mën nga fay ko ba 300 ba 400 mille mën nga ko fayee ko ci faj waaw kon loolu xam nga ni war naa ci mën a am dara nag lu mu néew nag wax dëgg. wala ngay risqué ne ko mën naa laa faj. boo ñëwee ne ma nangam moo may metti feebar sàngam moo ma dal ma xool xam ne mën naa laa faj ne le temps laa koy fajee faj la ci diire boobu nga fay léeg-léeg sa xol sedd nag nga neexal ma ndax am na ci mel noonu amut nag benn domaine bu ma dul faj amul ci kaw suuf feebar lu tudd feebar ci kaw suuf falillaahi alhamdu dañ koy faj. bu mu mënti doon man yàlla dogal na dama koy faj. yooyu yëpp bokkut ak tëriin wi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale. maa tey. bokkut ak tëriin wi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale. maa tey ba teyaatoo.